ndax yéen ñëpp xam ngeen ni at ak genn wàll ci gannaaw musiba mu doon na am Sénégal bu dul woon taxawaayam kon tey jii beneen dañuy wax ci Sénégal di jaarale suñu nuyoo ci moom yeggale ko mbooleem seen njabootu Cheikh Ahmed Bamba Khadimu Rasoul di leen nuyu di leen ziar di leen boole ci ñaan yi ñaanal kilifa gu màgg gi di am mbégte nag gannaaw loolu nuyu it xalif général Baye Fall ak ñëpp ñi nga xam ne moo leen njaboote ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di am mbégte teew tey fii ci dëkk bu sell bi dëkk bu tedd bi di Touba Mbacké li may njëkkee sama wax mooy saa suñu nee dañuy ñëw Touba Mbacké dina bëri ñoo xam ne dañuy def ay pexe pour saboter visite bi ñu bëgg a leeral dara lu ndaw ci fii dëkk bi kenn gënuñoo xam lan mooy orma dëkk bi kenn gënuñu koo xam te kenn gënuñu koo respecté it moo tax jamono la ci gannaaw bi ñu ne dañuy tëgg casserole yi man mii maa woo sëñ Cheikh Thioro Mbacké ne ko ku dëkk Touba rek te ànd ak ñun te bëgg a tëgg ne taal otoom wala mu jël otoom dem ba Mbacké def ko fa doog a dellu si Touba waaye bu ko fa kenn def noonee it tey jii ba ñuy ñëw dañ leen wax ni fu ñu mënti jaar rek zone 28 ak lépp lu jege grande mosquée bi bu fa kenn dem di def caravane wala di politique bu ñu paree li ñuy def ci politique nag dañ doxante ba foofa daa def suñuy ziyaara en tant que talibé daal di dem ñibbi kon ñii di politique loolu di ko def ay pexe nañu noppalu ndax gënuñu ñoo xam dëkk bi gënuñu fee bokk te gënuñu ko ormal nag ndax ñoom bis bu ne ñu xotti orma dëkk bi ngeen gis ko bis bu ne ñu def ko ñun ba ñëwul permanence dañoo génn dëkk bi dem ba Mbacké def fa permanence est-ce que ñoom amuñu fii permanence bis bu ne ñu def fi liñ fiy def kon ñu nag ñoom bokkuñu bu loolu weesoo nag fii ci dëkk bu tedd bii suñ fiy wax il faut ñu wax ak yéen tuuti ci li nga xam ne war a doon suñu modèle fii Sénégal ndax nag Sénégal dañoo xëy rek ñu am ngeen indépendance ñu ne indépendance ñu ne waaw tànnal nañ leen ay kilifa ñooy jiite réew mi tànnal nañ leen constitution tànnal leen ay institution waaye loolu musul doon loo xam ne dañoo toog waxtaane ko ci réew mi ba xam ndax lii la ñu bëgg ci suñu constitution lii la ñu bëgg ci suñuy institution est-ce que lii méngoo na ak ñun suñuy gëm-gëm suñuy aada ak suñuy diine loolu musul am débat moo tax laïcité bi ñuy wax laïcité bu dee dañ koy déglu ni mooy loo xam ne lii di nguur di état dafa war a féete kaw tëddee njaaxaanaay yemale citoyen yëpp parce que yàllaa def ñun ñëpp ñu bokk réew mi mu am ay jullit am ay nasaraan am ay ñu gëm religion maam ya am ñoo xam ne sax nee nañ gëmuñu dara waaye ñoom ñëpp doomu Sénégal lañu ku ne am nga fi droit ñoom ñëpp ñoo bokk état bi bu fay impôt jotee ñëpp fay fay kon ñoom ñëpp am nañ fi àq bu dee loolu mooy laïcité état bi yemale ñëpp tollale ni yëpp ñun d'accord nañ ci waaye bu dee laïcité mooy li ñu tubaab yi di bëgg a jàngal xam ngeen ni soo demee français yi ab goru jullit amul droit yor fa ñaari soxna nee nañu loolu c'est criminel polygamie ñoom nee nañu criminel la est-ce que ñun suñu laïcité loolu la tey boo demee France boo demee ci réew tubaab yi nee nañ góor ak góor mën nañu sëy jigéen ak jigéen mën nañu sëy est-ce que loolu mooy suñu laïcité boo demee ci réewu tubaab yi dañ la naan sëriñ si wala ñi ngànk diine bi ñoom amuñu droit wax seen gis-gis ci réew mi dañoo war a dem toog rek ñoom ci église ya ak ci jàkka ya bàyyi ñeneen yor réew mi di ko doxalee nu mu leen neexee est-ce que loolu mooy suñu laïcité moo tax ñu ne mbokk yi dafa jot ñu defar suñu modèle topp rek di roy ba tey ñu ngi ñu bëgg a imposer loo xam ne xalaatu ko mooy li ñuy wax mbirum góor jigéen ñi bëgguñu ko imposer suñu réew
ma ne diine goo dem muy diine nasaraan di diine jullit ak diine gu mun doon ba ci ñi nga xam ne maam ñi lañu gëm alxuraan de li mu wax alxuraan di nga ko seet ba mu jeex zakar wa unsa la wax amul dégg góor ngay nekk wala nga ne jigéen kan moo ma mën a génneel ci alxuraan bu ñu waxee leneen lu wute ak góor wala jigéen digg bi amul gannaaw gi amul kanam gi amul da ngay nekk góor mbaa nga ne jigéen loolu nag il faut yàlla defee ko noonu loolu mooy fondement société pour société di dox pour société di wéy il faut góor am jigéen am njaboot mun cee am bis buñ ko bàyyee àdduna foofu lay jeexee moo tax loolu mënuñu koo nangu de est-ce que nangu ngeen ci est-ce que loolu nañ ko nangu Sénégal ñun nag xam nga mbir boo koy def da nga koy ñeme wala nga bako bëri na ñu nekk ci réew mi di wax ci politique ña ci ñeme taxaw jàkkaarloog yéen ne leen man su ngeen ma wóoloo jiital ma assemblée nationale dinaa voté loi boo xam ne loolu dañ koy araamal fii ci Sénégal ñoom ñëpp ñi ngi lam-laame xam ngeen Macky Sall biñ ko waxee ci mbir mi dafa ne loi bi nga xam ne moo fi nekk nga xam ne loi vers 1960 ba léegi loi boobu acte contre nature la wax nee na loi boobu doy na ñun nee nañu loi boobu réglé wul problème mu ngóor jigéen parce que àdduna bi dafa toll foo xam ne tubaab bi dañu am seen benn programme mooy fépp ci àdduna dañu fexe ba imposer ko fa kon moom jamono yële bi mu jaaxlee dafa dem jëli benn loi nee na contre terrorisme Abdou Silla mii ci yooyu dañ ko jàppee ak keneen waaye loi terrorisme xam ngeen lan mooy cëslaay bi mooy képp ku ne d'accord ak Macky Sall ñu jàpp la ne la terroriste nga loolu rek mooy loi bi noonu mu defee nag ba dem génne benn loi contre le terrorisme noonu la waree am fit daa def une loi bu ne Sénégal araamal nañ ci ngóor jigéen fii nag laa koy waxee waxaat ko fi ñun bu ngeen ñu wóoloo jox ñu majorité neewuñu ne de dama ne ñun neewuñu ne dañuy dem ci kër jàmbur yi lu ñëtu di xool nit ñi li ñuy def loolu suñu yoon neewu ci la vie privée est sacrée waaye nag niñ ko bëgg a defee ba tey suñu sàgganee suñuy film ak suñuy théâtre sax nañ ko fa dugal ak di def ay cérémonie publique gis ngeen réewu tubaab yi day am benn bés boo xam ne képp koy góor jigéen am nga sañ-sañu génn def défilé est-ce que loolu mën nañ ko xalaat Sénégal loolu la ñu bëgg a jëlee ci réew mi kon ñun dañu ne su ngeen ñu yóbboo assemblée affaire Macky Sall yooyu ñu laam-laame naan li fi nekk baax na bëgg lu neex tubaab yi ñun dañuy wax lu leer dinañu voté loi boo xam ne day leeral loolu définitivement ñaareel bi mbokk yi dama ne man dama naw bawol xam ngeen ndax lan bawol dafa am fulla am fit am dignité xam lan mooy mu boppam xam nga ñoom dañoo juum ndax li ñu xëpp ci alal temps yi ci réew mi ci fii Touba Mbacké lañ fi andi ci alal te xam ngeen alal bi fu mu jógee de alal gu ñu sàcc la ci keesu état bi lañ fi xëpp ci alal xëpp ñu ko fenn soo dajale woon Sénégal yëpp li ñu xëpp Touba matul loolu li ñu xëpp Sénégal yëpp boo ko xayma woon li ñu def Touba gi moo ko ëpp waaye dañoo xamul kuy Bawol ma ne Bawol bëgg na xaalis loolu de waaye xaalis gu mu ñàkk xaalis gu mu liggéey xaalis gu ko lew ba pare su ko amee pare dugal ko fu lew mooy delloo ko ci yoon wi moom la ñuy tabaxee université yi moom la ñuy tabaxee jàkka yi moom la ñu yoree dëkk bi loolu mooy Bawol kenn du ko jël moo tax Antoine Diome ak Samuel Sarr ak ñi mu yebal yëpp ñu yor seeni kat di joxe yor seeni 50 millions di joxe dañoo xamul lu xew le 31 lañ koy xam dinañ leen labbali fii ci Bawol ba ñu xam ni yàlla am na
kon li tax bawol gëm boppam dafa am lu ñu jàng lu rëy ku tedd ki jàngal ñu ko muy Cheikh Ahmadou Bamba daf ñoo jàngal xam sa bopp mun a muñ ñeme liggéey lan moo symboliser bawol jaamu yàlla ak liggéey weesu loolu jaamu yàlla ak liggéey dama ne modèle boobu buñ ko appliqué woon Sénégal développé nañ bu yàgg naka nga mu ne tabax Masaalikul Jinaan def ci ay milliards nga def ko ci Masaalikul Jinaan surfacturation amul détournement amul jàkka ji rafet mat sëkk tey projet boo dégg ci état bi nañ surfacturé ba pare lekk xaalis bi kon modèle bii buñ ko appliqué woon Sénégal développé na bu yàgg moo tax ñu ne leen fi ngeen ko jàpp foofu la ndax nag dañu am occasion boo xam ne dootuñu ko am defe naa gis ngeen Sénégal suñu mag ñi Cheikh Ahmadou Bamba El Hadj Malick Sy Cheikh Omar Foutiyou keneen ak keneen li ñu ñaanoon ñoom moo feeñ ci suñu jamono ñun ñii ndax ñëpp xamoon nañu li ñu ñaan yàlla dina ko nangu ñu toog di xaar ban génération lay tombel mu ñëw tombe suñu génération ñu ne Sénégal am na or am na pétrole am na gaz am na zircon am na géej am na suuf ba pare ñu ne dañoo sous-développé ñu ne am nañu loolu yëpp Macky Sall dem moom ak rakkam signeel ko tubaab bi jox ko tubaab bi ñu la toog di xoole moo tax nag ñu ne moo tax ñu ne leen yéen waa Touba Mbacké est-ce que wóolu ngeen ni dama leen ni giiñal ni bu ngeen ñu joxee majorité assemblée 2024 ñu faxas ko dañ leen ni giiñal ni alalu réew mi dina dellu si ci réew mi alalu réew mi dina dellu si ci réew mi te waa réew mi dinañ ko gis ba doyal gis ngeen Qatar li mu am Qatar dégg ngeen Qatar mooy organiser coupe du monde ren am réew mu ndaw la 35 ans ci gannaaw naaree ci ay tànk lañ doon fanaan ci désert bi tey soo fa demee ay gratte-ciel nga fay fekk xam ngeen leen may loolu gaz dañu am gaz am seen fulla rek xam nga naar nu mu mel nu mu munti mel rek fulla am na ko am seen fulla ba téye seen gaz amul toq bu ñu bàyyi tubaab yi jël ko ci la ñu defaree seen réew ba ren ñooy organiser coupe du monde stade biñ koy footballé sax dañ ko climatiser mu yëgal leen ni Qatar Sénégal moo ko ëpp gaz fuuf gaz baa ngi fii Saint-Louis waaye Macky Sall ak Aliou Sall jaay nañ ko Franck Timis ñu ne leen bu ngeen ñu jiitalee ci réew mi kiiñal naa leen ci yàlla ni gaz boobu na dellu si Sénégal parce que gaz boobu suñuy ñaanu maam yu nangu la duñ ko seetaan mu dem moo tax ñu ne leen lii occasion la boo xam ne bu ñu seetaanee ba mu romb Macky Sall di xoqatal nit ñi di dóoraate di tëjaate di sosal nit ñi suba ngoon moom ak ay pressam suñu seetaanee ba mu romb dinañu toog di jooy bëccëg mbir kam te duñu gis ku ñuy feral suñu rongoñ moo tax ñoom lu mu leen mbir mi jaral rek daf ñu ko war a jaral ñu ne leen nag bu ngeen ñu joxee majorité assemblée barki dem ba léegi ñu ngi leen di lancer un défi dañu bëgg ñoom ñu ñëw ñu toog ñu def débat public waa Touba Mbacké est-ce que dund bi yomb na fii Touba est-ce que dund bi yomb na ñun dañ leen wax ni waxaguma leen 2024 de waaye 2022 bi bu ngeen ñu joxee majorité assemblée nationale ñu wàññi dund bi te duñu waxantu ndax xam nga li tax ñun li ñuy wax ñu ñëwee ko su dee ñun dañ leen wax ni dinañ ko def te defuñu ko yéen a ñuy carte 2024 xam ngeen soreetul suñ leen nee dinañu wàññi dund gi à partir de l'Assemblée nationale ceeb bi diwlin bi suukar bi gaz bi ak yeneen suñ leen nee dinañ ko wàññi moo tax ñu ne leen ñoom dañu ñëw ñu toog def débat public wax ci loolu waaye duñ ko nangu moo tax ñu ne leen beneen enjeu bi nga xam ne mooy enjeu wu élection bi mooy est-ce que fii Touba ndax nag man waa Touba damaa kontaan ci yéen wallahi damaa kontaan ci yéen est-ce que xam ngeen ni
Touba moom rek mooy bërëb boo xam ne 2012 ba léegi Macky Sall mosu koo gagné est-ce que xam ngeen loolu 2012 ba léegi mosu koo gagné liggéey nag balaa muy neex ñu yeggali ko 2022 Macky Sall warul gagné Touba 2024 dañ leen war a faxas moo tax ma ne leen pour loolu am il faut ngeen voter mais il faut ngeen xam ne ngeen di voter bu njëkk bi mooy bëri na ay liste yoo xam ne ñu ngi woote opposition du ñu opposition de ndax ñoom dañuy créer ay liste parallèle Macky Sall day jël ay nit jox leen parrainage jox leen xaalis ne leen dem leen ne opposition ngeen pour mun a wàññi doole opposition benn opposition moo fi am mooy intercoalition Wallu Yewwi yéen xam ngeen ko benn opposition moo fi am nu ngeen di voté nag naka ngeen di voté dégg naa am na ñoo xam ne ñu ngi wootewu ci Yewwi ñeneen ci Yewwi la ñu bokk wala ci Pastef naan leen jël leen bulletin Yewwi ku jël bulletin Yewwi yàq nga vote fii benn bulletin moo fi am ku ko voté nga ma man mii Ousmane Sonko ku ko voté nga maître Ablaye Wade bulletin bi mooy bii nataalu maître Ablaye Wade moo ci nekk bii mooy sama bulletin man mooy bulletin Déthié Fall mooy bulletin Khalifa Sall mooy bulletin Aïda Mbodj mooy bulletin Sëñ Moustapha Sy mooy bulletin kii mooy suñu bulletin amul beneen kon bu ngeen duggee keroog ci urne bi ngir yàlla bu leen laal bulletin Yewwi bi bu leen ko laal bu ngeen bëgg Ousmane Sonko bu ngeen ko voté fii ñàkk nañu bulletin boobu benn bulletin la tête de liste baa ngi nii di sëñ Abdou sama frère ànd ceeg ñoom seen Cheikh Thioro ak ñeneen kii mooy suñu bulletin député Yewwi mi ngi ci député Wallu mi ngi ci kon mbokki Touba est-ce que pare ngeen pour le 31 est-ce que pare ngeen pour le 31 may dalal xelu nit ñi nag ñun ku ñu mus a àndal ci politique bu ñu demee ba àndatuñu dinañ la ormal du ñu génn di wax lu ñaaw ci yow ndax lu mu tuuti su dee benn fan sax am na loo liggéey ci suñu liggéey gi waaye ku yaakaar ni toog nga ba élection jot nga génn ne jóge naa ci Yewwi foog ni loolu dina tere ñu gañe fii Touba ndax nga sa bopp kon nag liggéey bi dañ koy door rek xam ngeen ni 2024 day jeex 2024 ñu jeexal ci Macky Sall bëgg ngeen cohabitation am assemblée nationale bëgg ngeen tool troisième mandat jeex ci Sénégal solution bi de mi ngi nii mi ngi le 31 juillet ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm kilifa diine yi fi nekk yëpp di gërëm ci seen teertu bu béy bii di leen masawu ci xaar bi ak ci naaj bi comme dañoo war a dem ba Sadio dellu si dugg Mbacké ñu ngi leen di gërëm bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah